internet de Keur Massar point info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ngeen ko xamee tey ce matin depuis ce matin la commune de Keur Massar Sud ñu ngi def li nga xam mooy opération déguerpissement donc di jëlee fi ñi nga xam ne ñooy occupé voirie bi. salaamaaleykum man daal leen laay wax léegi avec ça jeunes bu ñu jëlee gaal yi dem Europe ñu naan dañuy xaru ta xaruwuñ nañ ñu bàyyi ñu liggéey ñun Sénégal lañ dëkk te fii lañ bëgg a teralee suñuy waajur c'est ça. waaw dañoo jógee fii village lañ jógee ñoo fii di daan suñ doole mais matin soir ñu yëkkati ci kaw tali bi loolu c'est pas normal buñ lalee ñu dàq ñu amuñ fuñ jàng buñ sañoon nag ñu toog yor place comme ñëpp mais deful loolu lii la ñu yàlla dénk ñu laal ci kaw tali bi di jaay di suturloo yóbbu suñu kër yi lii la ñu am ngir yàlla dañoo sonn nañu bàyyi ñu liggéey dañoo daan suñ doole buñ sañoon kenn du taxaw ci mbedd mi buñ bëggoon ñëpp dañu toog ci place comme ñëpp mais dañoo sonn jërë ngeen jëf. bu ñu xëyee ba léegi ñoo ngi dang-dangi lu ñu yëkkati lu ñu jaay loolu foo daal lu ñu dàkk la loolu neexul dañoo suñu njaboot moo tax ñu fii ñëw bu doon njaboot ku ko ne da ngay tëdd sa lal la fëgg sa lal tëdd nelaw mais njabootam moo tax ñu fii sël marché bi nga xam ne balaa nga ci dugg dafa am dara marché baa ngi tilim mun ngaa jël li nga xam ne dañu koy lekk léegi-léegi nga mun nga ko dugal ci marché bi lii nga xam ne ñam la kenn mënu koo raxas léegi-léegi mu set biir du maal bu ñu raxas dugg na ci mais marché bi dafa salté marché bi jëkkoon nañu dañ fay dugg mais kenn mënut a dugg léegi amul yeneen daa bala nga dugg léegi dafay am yeneen daa bu ñu ko waxoon ba te jël benn léegi dañuy dugg mais dugg ci biir marché bi amul dara marché bi dafa salté mais bu ñu waxoon jël benn dañ fay dugg mais marché bi daa salté. ñu ne tey dañoo xëyee ñu nii dañoo sa bett dañoo jékki-jékki rek ñëw si suñu kaw bu ñu avertiroon sax ñoom ñu xam ne ñun avertir nañu mais ñoom tam dañoo war a comprendre ni Keur Massar mel woon nii bu njëkkoo boo musaana dugg Keur Massar fii buñ la nee ñëwal dëkk Keur Massar da ngay bañ na boo ñëwee yaa ngi unk yi ma yooyu lu nekk ngi fii si daaw a saw sa dugg tali sa baaxul woon léegi dëkk bi dem ba màgg su màggee dañoo war a bàyyi mu dund ndax bu màggee nii ñu ñëpp xaj nañ ci dafa màgg ñëpp xaj ci man ci biir marché bi laa nekkoon di jaay am naa ci marché bi 10 ans tey bu ma demee ba génn ci mbedd bii di fi jaay xam nga ni ndoxu taw bi la ndax fii bu tawee place ndox la woon marché bii ñu defe nii bu bees baaxul place ndox la bu nawet jotee nga koy xam nawet bu ñëwee ngeen ñëw fi xool nu muy mel ndox bi fii la yem sa tànk ndox bi day fees dell loolu tey moo ñu génnee nii ci mbedd bi mais xam nga ni toog ci mbedd fii di jaay ay table arrangé wuñ ndax kenn ku nekk am nga sa place ci biir mais lu mu marché bi nawet bañ kat defaree nii ba mu soog a pare nii da doon seet bu bees bi nii ma lay wax nii ban nawet bi nii ñëwee fekk ko fi premier nawet bi marché bi da doon seet marché bi baaxul waaw dañoo bëgg nag ñu liggéey marché ba mu gën a baax waaw loolu doo nga problème. tey ñëw fii taxaw ak le collectif des marchands ambulants de Keur Massar du département de Keur Massar à leur tête monsieur Pape Diop donc ñu laaj ko rek naka la gisee li nga xamante ne moom mooy opération déguerpissement bi mairie commune sud bi tey jël tey. waaw ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di nuyu nag marchand ambulant yi ma fi fekk yëpp ñi nga xam ne sama njaboot lañ bokk ma njaboote leen depuis 2003 te boobu ak léegi ñuy am ay affrontation répétitif buñ ne ay affrontation répétitif causée par la collectivité locale yi fi jot a jaar en commençant ci Mbacke Diop en 1996 ñu ñëw Mbacke Diop Gamou Boy ñëw fa affrontation yi commencé Mbacke Diop ñëwaat affrontation yi commencé Mbacke Diop dem Moustapha Meng affrontation yi commencé ñu ñëw ñu yaakaar ne ñii tamit vraiment bu ñu ñëwee affaire yi day changé affrontement yi tamit commencé waat li waral li yëpp ngay gis nii ça veut dire ne réew mi fi ñu toll nii képp ku ñu jox li nga xam ne mooy mairie bi amuñu benn programme amuñu benn xalaat ci ndaw ñi xam nga lan lañu am ci ndaw ñi ñii amuñu njariñ ñii duñu ay Dakar waa ñii duñu ay Massar waa ñii duñu ay waa nangam ak nangam te loolu teguwut carte d'identité CEDEAO bi ñun ñoo ko bokk foo mën a nekk ci territoire Sénégal nous sommes des citoyens Sénégal nous avons le droit toog fu ñu neex ñu toog fu liggéey comme des citoyens sénégalais nous sommes pas des étrangers mais malheureusement maire yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ki nga xam ne mooy Mouhamed Bilal damay jaar ci turam Mouhamed Bilal yow lay waxal dama na yow ñun marchand ambulant yi déception nga ci ñun lu tax mën a déception nga ci ñun mooy ñun dañoo yaakaaroon ne boo ñëwee da ngay changer li nga xam ne moo fi ñëw parce que yow ambulant nga woon fii nga nekkoon ci wetu sédiment bi ñun marchand ambulant yi ñoo la doon jox marchandise ngay jaay
Pape Kouta mi ne fii dala doon jox marchandise ngay jaay Moustapha dala doon jox marchandise ngay jaay pour ñun boo ñëwee doon en tant que marchand ambulant yàlla def ñun ñoo la jàppale ba nga jël mairie bi ba nga jëlee mairie bi la nga njëkk a def mooy nga tourné xeex ak ñun te loolu dafa ñaaw mais nag jotoon nañu def ay waxtaan ba nga amoon ay dige yoo dige woon ci marchand ambulant yi mais dige yooyu amul dara loo si def mooy dig ñu uuf dig ñu organiser dig ñu jàppale waaye dag ñu jàppale tamit ci mbëbët suñu projet yi nga xam ne jotoon nañ ko wax ba nga taxawoon jëloon fa ay engagement mais rien n'a été fait ñun nag luñ lay ñaan mooy nga delloo si sa xel ndax ay doomu réew mi ñoom ñoo fi ne doomu réew mi mën naa la wax benn affaire le préfet les préfectures le commandant de la gendarmerie les 2 maires boo leen dajaloon seen budget yi mu leen fi jëlee marchand ambulant yi xam la moo leen fi jëlee dialogue toog waxtaan ñu xool naka lañ leen di organiser en attendant ba am benn espace buñ leen recaser te loolu ñun ñoo ngi koy dox te loolu état bi moo ngi koy dox ndax li gën a jafe ba ñu tegee association ba léegi yéen a ñuy seetaan tey marchand ambulant yi décroché nañ bi ni financement de 900 millions de francs CFA te yéen capable leen def ko loolu ñu décroché tey marchand ambulant yi dañ leen si jàppale waaye boo leen ñuy jàppaloon jox ñu espace tey xaalis boobu mënoon nañ ko jël ñu dugal ko si nga xam ne moom mooy sunu espace boobu ñu liggéey kon ba collectif bi dañoo bëgg ngeen gestu leen ngeen jàppale mais lii du solution jël di yëpp ay kii di yëpp ci kii di dëgër piir di jàpp marchand ambulant yi di jël di yóbbu di kii loolu du solution parce que boo leen bëggee booy delluwaat ci géej gi booy delluwaat ci géej gi comme li daloon en 2005 lu mel ni daloon na leen mooy yëkkati woon nañ marchand ambulant yi fii ñu bari demoon tey ci géej gi 2015 mu répété maanaam 5 ak 15 2015 mu répété la même chose booy yi nekk fii ñu génnee leen fi jàpp leen nangu seen bagage yi yàqu ko booy yooyu mën naa la génneel presque 9 marchands ambulants yoo xam ne ci géej gi lañ des 9 marchands ambulants yoo xam ne ci géej gi lañ dee boo leen bëggee nag booy dem ci géej gi dem dee fa wala ngeen bëgg tamit booy wàcc ci mbedd bi yëngal dëkk bi loo leen bëgg rek yéen wax leen ñun pare nañ te kaa wax la de lii du ñu bàyyeetu mu jàll te maslaa biñ doon def jeex na léegi dafa doy léegi xam nga la mooy wax ji woo leen ñu toog ñu waxtaan mënoo leen ko fii ku fi duggati muy agent mairie muy la gendarmerie ku fi duggati dinañ la jaay sunu bakkan ñun fii si kii bi bu yow ngeen xam ko waaw léegi nag ñun dañuy woote jàmm xam nga jàmm moo gën ay gis nga jeunes yi dañoo pare pour lépp yow 3000 et quelques membres da nga leen fi mën a jëlee loolu c'est impossible état mënu leen a jël ñu liggéey xam ne moo leen mën a jël ñu liggéey tey ñoom ñoo mën a daan seen tur kiiwu bopp seen financement yi ñu am as néew ñu nekk si di dimbale seeni bopp mais état mënu leen a jàppale booy yëpp mënu leen a jël comme respecté leen jeunesse bi respecté leen ndaw ñi lii du solution woo leen ñu dialogue ñu toog ñu waxtaan ñu trouver solution ñun loolu la ñu bëgg jërë ngeen jëf. waaw salaamaaleykum yéen mbooloo mi ñu ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam man la El Hadj Ngari Niang secrétaire général du collectif des marchands ambulants de département Kër Massar. waa li ñu si wax lu su bëri précis tënk na ko mais dafa am loo xam ne aussi tamit faw ñu wax ko fii Kër Massar dara amut fa ambulant lañ fi gon les ouvriers ñoo fi newoon di fi am gis nga kalandoo yi ñu bàyyi fi oto yi fi ne yëpp ambulant yi leen fi njëkk tonton Goro Xuma bi mu fi créé syndicat am di ko andi station bee la nekkoon créé fe garage ambulant yi leen fi njëkk Kër Massar dara nekkutoon kon bu ñëwee ba Kër Massar di doon benn commune ñu def ko 6 communes léegi def ko département problème ñëw au lieu nga ñëw trouver solution mooy waxtaane ñi fi ne li fi ne mooy lan ndaw ñee fi nekkoon ambulant yi fi nekkoon l'actuel maire bu génn Moustapha Mbeng moom laa dégg fii la laan jël turéelam taxaw na moo ko waxal boppam di xaar ñu koy jël mu liggéey di ouvrier kon fii li ko samp du borom alal yi ñii nga xam ne jàngi daara
jàngi école bu mu mel ne diplômé bu ne mi ngi ñëw am jom toog fii xaar naaj ku fi taxaw amoo lu la gën a te ay dignes gens ñoo fi ne foog ñu bàyyi xel lool. dinaa dénoncer leen loo xam ne lu perte ñu gis ko xam ko suñu mbokki commerçant yi ne fii ñun si collectif boobu lañ bokkoon yàlla dogal na comme niñ ko waxee leeral génération yi demante bi Pape Diop ñu bëri am na génération xamuñu ko mook Aba mi fii lañ doon lal si station bi côté bi di jaay génération par génération la ñii dem ba ñëw booy bëri xamuñ ko foofu toujours yi demee ñi leen koy xamal ñun si lañ nekkoon ba léegi bawuñ ba yàlla dogal si idée ñi créé centre recasé fa créé na fi ñaari centre muy président Pape Diop ay ambulants la fa dugal initiative boobu lañ bëgg a dem mais l'appui du maire ñun boo xoolee ñun maire la ñuy liggéeyal président la ñu dañ leen a organiser ne lu mënti xew jàmm ñu teg ko si yoon ñu xam suñu droit ñu jox ñu soog a def suñu devoir l'essentiel ku la woolu si loolu moo la njëkkoo si jàmm moo la njëkkoo si xam-xam looloo fi ne mais commerçant yi lii bettuñu am nañu ay information yu sûr depuis 1 mois lu ko teg ñu ngi cotiser ñoom ñoo waral lii principal dam leen di cité te commerçant bu fi am magasin tey bu fi am magasin ambulant la ñoo fi ne ba affaire bi dox ba toll nii ku wax ñu ne Kër Massar ambulant la kon buñ xool ne ambulant yi kese ñoo kii ambulant yi lu ñuy incarné fii dafa bari maire yi jaay añ yëpp fii la ñuy jaayee si cité bee ku dul cité bi ku siy jaay sa crème ku siy loué say kër ñi ñoo fi loué natt yi ñii ñoo koy natt mais kon buñ xoolee couche boobu couche bu diir la mais boo jàppee ne yow ñii ñu fi ne dëkkuñu fi yaa ngi nax sa bopp amul benn président de la république depuis Senghor ba fii ku dëkk Dakar ñëpp ay kamantaam la ñun on est fier ba ñëw jom ak fulla moo leen teg fii kon bu fekkee ne da nga ñëw naa ñi dëkkuñu fi duñu ay Massarois loolu wax bu pertinent la maire Bilal dëkkul fi Parcelles la jóge Kër Massar xala ko yàlla si wërsëgam mu toog kon am na loo xam ne waru cautionner waru seetaan li yaa ngi dégg kon ñun bépp autorité bu ne fii lii yàgg na trop c'est trop ñi ngi ñaan képp koo xam ne jàmm kenn gënuñu koo bëgg parce que mënuñoo am jàmm di liggéey jàmm si nga mën a am liggéey ay kenn mënu si liggéey kon ñun ootuwuñ ay ootuwuñ leneen la preuve ñëpp a ngi fii ñu ngi paye damay jox exemple moto Jakarta yi kañ la installé wu fi góoru xuma tonton Goma de ana kalandoo yi ñu ngi leen bay ñi station si kaw tali bi mais ambulance yi pavage la ñu bàyyi leen di ramasse ambulance di jël seen alal di leen jël di leen tëj loolu trop c'est trop ñu ngi leen di wax nag dernier mot ay ndaw a fi ne tax ñu xam fuñ jëm ay responsable fi ne yor seen i kër yori seen i doom yori seen i soxna bu ñu leen jàppee ñoo xam ne xamuñ fuñ jëm wallahi ñi fi ne ñu bari ay diplômé ñoo fi toog te bala nga ko na xam ñu toog science am ñu xool kenn ku ne wax kenn ku ne fi ñi bu waxee danga ne ma ñi lan lay def fii mais jom moo leen fi téye si gàttal daal laa bëggoon a leeral loolu ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mépp nag di naqarlu li am lii am ci gàcce trop nag parce que bi élection yi maire yi jub see man ak ku ñuy wax Moustapha Ndiaye ñëpp xam nañ ko fii dañoo wër ñi fi nekk ñëpp ni leen nañ woteel Yewwi Askan Wi parce que am nañ ci ñoom yaakaar parce que kiñ dégg ni moo fi posé candidat daana jaay fii comme ñun waaw bi mu faloo nag def lii am nañ ci kees trop parce que yaakaaroon na nit ku am yërmande la yaakaaroon na ne xam na li Sénégalais yi dund mais malheureusement ni mu doxale nii ñun de ñu waxoon gars yi nañ woteel Yewwi Askan Wi am nañ ci kersa lii nag jàpp naa ne am na benn waay bu ñuy wax Vieux Diop man du ma ko nëbb ragaluma ku yàlla bind lu ci ëpp moom moo koy def mooy dem ci commerçant yi di wax ak ñoom di jël seen xaalis di dox feneen ba lii di fi am mais taxaw na fii moo ak Vieux Diop ñu ànd opération bi ñu doon def indi fi lu mat 40 nerf bi maire bi mu ñëwee def ni na gars yi arrière mu ni na fi ñëpp jóg intérêt boppam nag moo tax mu koy def waaye intérêt boppam moo koy def mais man li ma jàpp mooy Bilal soxorul du nit ku bon man loolu laa jàpp parce que damay wax ak moom te ni muy waxee mel na ni amul coxor mais nag dañuy wax ni buur aayul mais dag yaa aay waaw wër nañ ko di ko dugal ci lii mais ñun wax dëgg yàlla ba léegi Sonko niñ meleen ci moom noonu lañ mën ci moom tey fii nag ñu fi ne ay boroomi jom rek moo fi ne sàcc nekku fi trian nekku fi bu fi sa xaalis waddan ñu woo la ne la kaay jël ko sa xaalis bu fi waddan tey ñu woo la ñu kaaj bi ay jullit yu bañ a def lu neexul yàlla ñoo fi nekk di góorgóorlu di daan seen wërsëg di jaay ñu ñuy toroxal di ñu sonal te teguñu ko fenn nag parce que seen intérêt bopp ne boo demee ba New York ba France ba Espagne fu ne am na fa ñuy ambila kon Sénégal gi ak nu mu demee loolu mënu fee ñàkk monsieur Bilal ñoo ngi lay woo nga xalaat ak sa xel
xam ne li ngay def nii arrangé wu la ki la fi jiitoon moo la ëpp moyen te mënuñu fay jëlee. waaw camion baa nga ne te bagage suñu jël nag dañ koy sàcc bagage suñ fi jëlee bagage suñ fi jëlee xoola léegi bagage yi ngay ñu ramas nii ñoom ñoo koy jaayaat am na waaju ma dendal liñ ko sàcc mat na 200 000 billaahi wallaahi taala waaw ñoo ngi lay sant di leen gërëm. waaw bisimilah maa ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp di leen ziar bu baax waaw di leen ñaanal tawfiq ak taysir waaw di leen xamal ne ñun ñi ay ndaw lañu dara ñoruñu lu dul liggéey ndax fii tey jii nii gone goo fi gis lu mu gën a ndaw responsable la ndax am na loo xamante day daan fii dooleem da am lu muy jël di ko yónnee ay waajuram lu mu nekk ndaw kon tey jii ñun ñi nekk fii nii liggéey dong moo ñu fendi liñ fi nee néewuñ fi ne du jaamu yàlla ak liggéey kese moo ñu fi bàyyi kon wax dëgg yàlla soo gisee ndaw muy liggéey di jaamu yàlla war nga ko mën a jàppale man loolu laa gis mais ndaw wër ta mën a nekk di liggéey di jaamu yàlla nga koy bundu xataal di ko fi jëlee mu nekk en tant que citoyen Sénégal dëkk si dëkk bi nga di ko bundu xataal c'est pas normal loolu jaaduwul kon ndaw gi nga xamante ni nangu na liggéey di jaamu yàlla li nga war a def mooy jàppale ko ne ko kaay ñu liggéey nga teg ko si tracé boo bonne condition boo xam ne nii moo xam moo koy jëmale kanam bu ko defee réew mi am jàmm ñëpp am jàmm waaw salaamaaleykum